xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget publié rapportu 4e trimestre bu atum 2024 ak début 2025 kii di Thierno Bocoum daal dinay xamal Sénégalais yi que ne rapport boobee daal dinay firndeel que ne régime bu bees bi liñ diggoon Sénégalais yi que ne dinañ daal di wàññi train de vie de l'État que ne loolee nekkuñ ci doxuñ ci te ne rapport bi daal dina koy firndeel si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne ci rapport budgétaire bu atum 2024 ci premier semestre bi maanaam ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne réewu Sénégal lu mu fayoon ci salaire jëmale ko ci ñu ko doon liggéeyal moo ngi tolloon ci 328,2 milliards de francs CFA. waaye ne boo demee ci rapport budgétaire atum 2024 ci 4e semestre bi maanaam ginnaaw ba fa kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee ci bopp réew mi ne salaire bi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di jël daal di koy fay ñu koy liggéeyal ne moo ngi daal di toll si 357,1 milliards de francs CFA. ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne daal dinay am akub yokkuteef bu daal di am ci rapport budgétaire bu 4e semestre bi bu toll ci 8,8% jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne état bi jël na ko daal di koy fay ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di liggéeyal. nee nag masse salariale bi lu mu yokk du dëgg du yoon ndax ne ci réewu Sénégal daal dinañuy compter ay nit yu bëri yi nga xam ne régime bu bees bi daal dina leen di dàq. daal di recruter nit ñu néew ba noppi masse salariale bi daal di yokk ci réewu Sénégal. ne li ni mel moom moo sabab muy daal di samp akub laaj jëmale ko ci régime bu bees bi si naka lañ def ba masse salariale bi daal di yokku ci seen régime. waaye tamit ne lu leer ba am moom mooy que ne train de vie de l'État bi nga xam ne moom la régime bu bees bi waxoon que ne buñ accès ci bopp réew mi dinañ ko daal di wàññi ne loolee chiffres yu daal di génn daal dinay firndeel que ne état bu bees bi nekkuñ ci loolu doxuñ ci waaye tamit amaluñ ko. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.